faslun sifaatu saadiqin muridi melay aji dëgguy murid bi ixtisaarin ci gàttal arbaxatun yent la nazamtuha yoo xam ne way naa leen xaw fa xtilaarin ngir ragal ak waru nee na murid saadix am na yent melo yoo xam ne moom la war a melowoo way naa ko fii gàttal ko ndax kenn bañ a jàpp ni moom nga te doonoo ko mbaa nga gis kenn defe ni moom la te doonu ko yent yaa ngi asidxu mooy dëggal fii mahabbati cheikh yi ci sopp sëriñ ba abadan faaw melo mu ñëkk ni mooy sab sëriñ nga bëgg ko ngir yàlla bëgg ko wér te yàlla doo nga tax nga bëgg ko leneen taxut su mantisaalu amrihi topp ndigalam xay su war a defum pirote ñaareelu mooy saa yoo déggee ndigalam daal taxaw tem ci def lam digle ñaar watar ku neex tiraaw bi ak bàyyi diingat xale ci sëriñ ba mutlaxan mën man di doon wala bi baatinin ak doonte ci biir la fii maa ca la nga xam ne xabaroo ñett li nañ ko mu ne ñetteel ba nag mooy sëriñ bi nga bañ koo diingat ci genn wet lu mu néew jëlal moom ci laa nañu waaye sa xol sax doo ko ci diingat ndax xam nga laa nañu mën naa bañ a wax te xol bi moom di wax waaw loolu nag yëpp da koy moytu wa ma xoote am naag moom salabul ixtiyaari rekki ak coobarewu maanaam rekki tànnal boppam li husni zannihi ngir rafetul njortam bila inkaarin ci lu weddi nee na nag bi ci des nag mooy doo tànnal sa bopp dara defe ne lii moo gën ci yow ba nga di ko taamu da ngay bàyyi rek moom moo lay féetale fu mu la féetale nga jëm ko moom moo lay tànnal waaye yow léegi doo tànnal sa bopp nga rafet ci moom njort ba mu la tànnaloon nga jàpp ne lu yaa gën ci yow fa kullu man képp koo xam ne jamaxa boole na haadihi sifaati yi lay melo minal muridina ci taalibe yi fa yuddi ko dana jot asiqaati ñoom ñu dagarloo nee na yanti melo yi dafa jafe boole waaye ku ko boole ci taalibe yi rek xamal ne fa ñu baax ñu àggan dana fa àgg fam jurfa nañ ko seeti fii lataifi shahraani ci lataifi shahraani tajit ko kon nga fekk ko kal yaaqooti ni ki warusi yaaqoot wal marjaani marjaan mën nga koo seeti moom it ci téereb alimaamu shahraani bi ñuy wax lataif